ziar kontaanee jox cër mbokku àdduna ziar kontaanee jox cër mbokku internet C'est le bon TV kon naa mbokkum réew mi ci seen émission mbedd mi dañuy faral di wax nag ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV tey nag boo xoolee xar kanam yi ute naag xar kanam ya woon ci émission ba ñu gañee Équateur waaye nag ba tey rek c'est la loi du sport tey Sénégal jongante nañu contre l'Angleterre ñu dóor ñu 3-0 tey nag dinañ def débriefing match bi feggoog sama xarit suma doomu ndey ki nga xam ne tàmbalaay saa bee la muy mbay logique ma naan sant Thiam boole ko ci mbaar mi daa tombeel mu mën a xel cin mooy talent waaye nag Ahmed Ndiaye moo ñëwaat Ahmed Ndiaye Asmara 68 laay jaw numéro 2 ci footballu Sénégal lu ko ci ump bariwul borom Manchester United moo ngi nii toog sama ndeyjoor tey mu war a débriefing wax erreur yi nga xam ni équipe bi def nañu ko fan la ñu amee fort fu ñu amee faible ak perspective yi nga xam ne am nañ ko ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique 2023 bi war a am fële ca Côte d'Ivoire kon nag Mbaye su ma la bàyyee nga nuyoo après ñu soog a dem ci gan gi. salaamaaleykum mbokki àdduna salaamaaleykum mbokki Sénégal waaw di nuyu di encouragé suñu gaynde yi nga xam ne àdduna nii la jogante la ndam la ak défaite ak match nii la mais fi ñu toll moom ndam ak défaite rek moo fi nekk waaw di nga xam ne compétition moom nii lay commencé te nii lay jeexee. waaw dañuy nga xam defarwaat donc yokkaat kii bi compétence bi xam-xam be yëpp bu ko defee ba liggéey parce que am na yeneen compétition yi nekk si kanam yu dul yi maanaam compétition da ngay jël ci biir jóge ci biir jël ci biir jóge ci bële waaw te xool li ñu xam mooy suñu faay ak li nga xam ne mooy bu ëllëgee mooy doon suñu fort ñu jëm ko renforcer nuyu naa waa APIX. jërëjëf Mbaye jàmm gën maa ngi nuyu ñëpp daal. jërëjëf Mbaye ci nuyoo bu sell bi ñu ngi nuyu waa APIX di nuyu Cheikh Sarr l'administrateur centre socio-culturel bu APIX ñu ngi koy nuyu suñu frère la muy def liggéey bu am solo di nuyu waa SICA bi di nuyu délégué de quartier yi teg ci nuyoo bi délégué Sall Ndongo Sall mu teg ko ci nuyu délégué yëpp di nuyu ñëpp ku lim doom matal waaye ñu ngi nuyu waa Dekki Lamb di nuyu Aline Sey numéro 2 doomu nday Mbay Logique di nuyu Laye Bey 2 Laye Bey 1 Giri Bordeaux Giri 2 di nuyu ñëpp Laasana Cissé ku lim doom matal Ahmed Ndiaye su ma la leen nuyu naa la loo may wax. waaw ñu ngi lay fay Kona di nuyu suñu mbokku internet yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy fidèle C'est le bon TV di abonné parce que ñoom ginnaaw yàlla ñoom ñoo ñu fi bàyyi. waaw bu ñu abonné wul woon sax xëy na dañ naan ñun lu ñuy def émission yi ñuy def amul solo intéressé wu leen bu ko defee ñun bon dañuy bàyyi wekki suñuy micro mais teewul ñoom ba léegi ñi ngi xaar C'est le bon TV di concentré wu di déglu suñu émission yi. waaw ñu ngi leen di ñëw ñëpp yéen ñëpp parce que tey moom suñu xol dafa xaw a naqari quoi mais c'est la loi du sport il faut qu'il y ait un vainqueur et un vaincu tey nag boule bi dafa tourné dal ci kaw Sénégal avec la manière nag parce que 3-0 moom vraiment ak nu ñu gagné noonu war naa mën a ñàkk daal. waaw ci ñëw waaye doon nuyu sa mbokk yaay yi waa Tëngéej ji. waaw maa ngi nuyu waa Tëngéej. sa mbokk yaay yi. waaw sama mbokk yaay yi di nuyu sama mbokk kajoor yeeg. waa tey ba mën mbere tout le monde ñëpp. waaw ñoo tamit xam naa la. waaw xam naa la. gis nga waaw dama la dem. ma ne wuyu ma Kajoor ak Bawol bu ñu jugee ci Sénégal jeex na. dafay desati loolay Sénégal waaw ma ni maa ngi nuyu ñëpp nag di sant ñi sant Ndiaye yëpp nag di leen bëggee ndax Buuna Alburi Ndiaye moo ba noonu teen Jolof yëpp di naan seen maam ñoom ndax bu ko neexoon sax mu def ko paan juróom. waaw mais daal Mbaye xanaa xamoo sa maam kenn du moom kenn du yow. xam nga sama maam bënn teen nit ñi si naan te kenn fayul seen eau jóge ba France ñoo ne dañuy jaay suñu ndox ci Alburi am lu ko metti ak al lu mu daj ci bënnum teenam ba Alburi xam ndigg lu mel lu am na ko si ngir teen ba am ndox rek. sunu yaay nee na maamu Mbaye Ndiaye Mbaye Logique sama maam moom Amady Mbere nga xam ne sëñ Touba moo ko woolu mu jige tay ba ñëw ba Touba fekk si pour mu jébbalu si moom Amady Mbere bokkul woon si yoon ba mu jël gétt nag mu jël xar yu bëri mu ne sëñ bi damaa ñëw pour jébbalu si sëñ bi ne ko waa yow Amady Mbere yow loolu la naqari sa yoon bi parce que yow mii daa mel ne yow wér di xaadir nga yor mu ne ko déet damaa xam ne yow mii yaay borom jamono moo tax rek ma ñëw ne damay yeesa sama njébal ci yow sëñ Tuubaa ne ko Amady Mbere man mii de fépp fu ma dem dinaa gis sa tënj bi. sa tënj maam ji. waaw moom waaw waliwu la woon Serigne Touba waliwu la waliwu mu ne ko fépp fu ma dem dinaa gis sa tënj bi waaye man mii de Xaadim Rasul de man maa yan bi
sama maam bi na ko ah loolu laa xam moo tax ma ñëw jébbalu si. kon tey ba sa Amady Mbere sa maam mooy téeñ bi sëñ Touba mooy yen gi. waaw kay. maa la dégg. sëñ Touba nag fépp mu dem Amady Mbere maa ngi fay gis sa téeñ bi. yéen ñaar seen maam. ak maamu Uñaa Njaay. kenn du moom yéen a ris maam. kenn du ëmmëri. moo tax ma ni layti cukkale njëndaan sara njaajaan njaay. Alboury Abou Dada mooy sa maam yow. dafa ñaan di ñaan ba jëni di taw. mais xanaa ku ne xam na boppam. ku ne xam na moom. bilaay wat di taf parce que boobu ndawal dafa jafe woon. kon sa maam soxla nañ ko heure bii. instant bii la jëm sax man xam-xam sa heure bi laa soxla. non kaay leen. sa maam yow bi ndawal manqué moom Amady Mbere ca tey ba Amady Mbere moo ñaan yàlla taw ay jën. waaw moom Amady Mbere effectivement. loolu képp ku nekk ci tund Kajoor ba de. jàpp Kébémer jëm ay Lompul jëm ay Diwaan ay Siin Njaay ay Jokkul Njaay ñëpp. ay Dakar Ngooñ ñëpp képp koo ci laaj loolu. xam na histoire boobu. dafa wër tund bi. waaw léegi Babacar kon yaakaaroon ni réew mi soxla nañ ku mel ni sa maam ak ni fi ndawal manqué. man sama maam la muy ñaan bu ma ko mënoon fii laay ñaan ut sama frigorífique bu mag tey jaay ndax comme français bi am ku la ñëw ba fi di jaay ndox ak Alboury lu mu def ci teenam sama maam du mën a ñaan ay jën may jël di ko maye waay. kon nag gars yi lii mooy histoire Sénégal. waaw nag maa ngi leen xamal daal alkaati yu bàyyi dóore de. parce que ñun kuy alkaati bi. mooy la ñuy dóor. mooy sëti Amady Mbere yi. da ngeen a yéeme ba tey. waaw ba léegi. parce que kooku yàlla moo ko def ci ay sëtam. sa papa rab lu mu la mësaan a sorale boo ñëwee mu dindi ko. yow sa baay. sam papa dañ dinaa war a tëj ba Europe mu fexe ba du ñu tëj fii. du kuy mooy taawu sëñ Moussa Fall. te lépp loo xamante ne lépp loo xam ne yaa ngi nit war nañ ko dugg biir koso su ko bindee jox la ko doo fa demee 12 kon kii mooy sa taawu baay bi. moom mooy Mouhamed Ndiaye. mooy sa taawu baay. kon nag gars yi mu ngi noonu ñoo bokk ndey ak baay xam seen bopp lool nga xamante ni cosaanu Sénégal dafa yàgg tey ba Amady Mbere mooy seen maam. ay ñoom Cheikh Ndiaye ñëpp. ñoom Cheikh Ndiaye ñoom ñëpp ñu leen nuyu. Mbay ku ne xam na boppam tey ci yéen ngeen ñëw su subaa dinaa ñëw ci sama bopp. waaw bu ma ñëwee ci sama bopp ngeen xam ne kenn du man. waaw man Soundiata Keita mooy sama maam maa xam man kan laa doon man. sama maam Soundiata Keita bi nga xamante ni nii ndeyam dafa judd doxul ñuy tooñ yaayam nen dafa buumee dafa aay gaaf man sama maam. kenn Soundiata judd na ba am ñaar fukki at ak lu teg mënta dox moom Soundiata. yaayam di wuti laalo amul laalo yaayam. kenn xamul ko téye waay. naka yow mi am doom bi nga xamante ni dafa handicapé. yow doo am daalo. suñu leen soccet. dem buddi guy gi ñëw samp ko ci diggu dëkk bi. moo ne soccet guy ga indil ndeyam ne ko kuy wutati laalo ci yow lay ñëw. waaw ci yow lay ñëw. kii Soundiata moo yaatal laalo. ku xam sa bopp doo sonn. ñun tubaab doo dominer. doo Soundiata Keita da ngaa dëkk Kajoor tam fañ dëkk. damaa laal Kajoor ndax sa ndey jaañ nga sant dëkk Kajoor. sama ndey Kajoor la. sama ndey Kajoor la ak bu rax tuuti malien rek moo fi dese rek. xamoon ni tubaab yi waruñ ñoo noot ñun dañoo xam ku ñu doon mbay. dañoo xam ku ñu doon bu ñu jàngaloon sunu maam yi ñu xam ne sunu maam yi ay vainqueur lañu. waaye mbay dañuy ñëw ndax lii dañ koy féexalee xol yi ndax dañ noo gagné. waaye dañuy wax njàmbaarte gi Sénégal am buñ ñu gagné it ñu xam ni lion blessé. il ne faut jamais abandonner dans un champ de guerre duñu abandonner. duñu abandonner dégg nga lii. am nañu ko jël revanche lion. Ameth Ndiaye dañuy ñëw. lion day ñëwaat gaynde boo ko gaañee. waaw xool gañe woo ko de. mais bu defaatee retour. gaynde du day ñëw retour avec force. gaynde du fàtte sax. cey Alboury Abou Dada. gaynde du fàtte. cey Alboury Abou Dada mënoon naa def paan juróom. wala mu def paan fukk. wala mu jaay ndox mi comme ni lu ko seen oo di jaayee. waaye maamu ñaar ñii bi mu gasee teen ak gas teen nu mu méttee jamono boobu. dafa ne kaay leen naan. am na si ndigg lu ne. sa maama baax mbay. am na si ndigg mbay yéen a baax maam. mais seen oo jóge ba France war ñoo jaay ndox. jërë ngeen jëf kon nag gars yi ñu dugg ci briefing bi nag ndax il faut ñu féexal xol yi defet dafa metti te C'est le bon TV dañ ne la ku bëgg a bëgg jàppal waaye ku bëgg a dégg dëgg jàppal dama lay wax l'utile et l'agréable dëgg bëgg non l'utile et l'agréable kon Ameth Ndiaye ci yow laay ñëw Ameth Ndiaye bu ma nee lan moo waral tey ñu perte match bi tactiquement physiquement mentalement ci ban côté moralement ci ban côté lañu wala techniquement ci ban côté lañu fayiree parce que tey dafay mën ba may seetaan match dama gis ne Angleterre daf ñu mën man loolu laa gis xaw ma nag idée boobu partagé ko koog man am déet. waaw Angleterre moo ñu mën parce que équipe bu la ñëwee dóor 3-0 avec la manière sol ay maillots yu weex nga xam ne maillots yi sax mën nga cee seetu. la ma xamal ni bii mooy match bu gën a facile ci Angleterre. ci compétition bi. taxul parce que na taxul may weex taal yoo xamante ni mën nga cee seetu mën nañu ko dencaat sëñ mën nañu ko dencaat waaw jarul fóot léegi loolu tamit mën nga see dem xew waaw taxul léegi nag loolu lu gën a yokk mooy Sénégal dafa ñëw Angleterre footballé Angleterre un 4-4-2
kon yow da nga dem ci tactiquement. ci tactiquement tamit aussi. ñu def ko étape par étape. kon yaa ngi ci tactiquement. maa ngi ci tactique classement bi 11 de départ bi. man la ab sama asmara doxalal. waaw parce que ku ñu mel ne Krépin Diatta ay jamono waxoon naa la ko fii nga ne Aliou Cissé ndax Krépin Diatta dafa war a xaar ma ne waxuma la dafa war a nekk remplaçant de mais da ko war a dindi ci liste bi. ba may reetaan naa ma déggal sa waay li muy waxati. mais tey ji ba ma gisee titularisation Krépin Diatta man daf ma jaay problème ba ma gisee ñu teg ko ci flanc bi ma ne bon waa ji moom xanaa dafa gis Luke Shaw latéral Manchester United ak non Luke Shaw ak excentré ak Xhaka comme ñoom dañuy permuter xam naa foofu moo gën nekk point fort u Angleterre moo tax mu jël Krépin Diatta naan day jëm a fatt croix droite bi mais Krépin Diatta bi mu jël utiliser ko pour fatt croix bi moom fattul marqué wul footballul ba pare li ma gën a jaaxal mooy tubaab bi dañu ne on ne change pas une équipe qui gagne yow nga ñëw nga andi sa 3e match mooy 16e de finale laa ko mën tuddee parce que foofu kooku match efficace dañu war a jëli ci Équateur ñu ñëw mu football 4-3-3 andi 2 récupérateurs qui sont techniques surtout Pape Gueye il joue très bien day football ci intervalle yi andi Gana Gueye avancé loo ko andi Iliman Ndiaye football ko ci flanc yi excentré mu téye bale di football di atelier ak Boulaye ñu def un excellent match ba nga xamante ni personne n'a contesté ce match bi nga ñëw tey parce que keroog bañ ci waxtaan débriefing nee naa la comme Gana Gueye moom carton moo ko génnee moom benn changement war rek lay def Nampalys Mendy lay jow jeex na def ko ci jeex na mais deful loolu mais est-ce que tamit formule de jeu yi entre Équateur ak Angleterre bokk na Ahmed Ndiaye tactique de jeu yi mënul bokk est-ce que Aliou Cissé est-ce que jugé wul nécessaire que ni dafay soxla plus que défensivement dafay soxla plus que li mu tegoon contre Équateur parce que contre Équateur tu étais obligé de gagner pour survivre. waaw mais tey jii dañu war a gagner pour suivre parce que amul calcul. c'est la même chose. kii phase éliminatoire direct la. kon c'est la même chose. est-ce que tamit formule de jeu yi bokk na Équateur ak Angleterre est-ce que bokk na aussi. si bu muy teg même classement. si différence bi demewul noonu. parce que la dégg Angleterre c'est une grande équipe de. waaw d'accord c'est une grande équipe mais dégg lu ma la wax sànq la meilleure façon de se défendre c'est d'attaquer. tey jii bu foolee 3 attaquants yi bu ñu defee pressing ci kaw ñoom Luke Shaw ñoom seen latéral dañu offensif surtout Luke Shaw dootul voyager parce que boobaa Iliman Ndiaye bu nekkee ci flanc bi la Ismaïla Sarr nekk ci benn flanc bi Boulaye nekk ci flanc bi bu ñu pressingé ci kaw bal bi du yéeg et puis football day am équilibre. mais nag défensivement parlant est-ce que gisuñu ni tey sa défenseurs yi dañu noyé surtout défenseur central yi. waaw parce que défenseurs yi il faut ñu noyé parce que ñun dañoo surnombre. Angleterre bu récupéré bal Maguire ak John Stones dañuy ñëw passé ligne médian bi. dañuy passé rond central bi ak ñu ci kaw. léegi bu fubalee bloc bas am nga 1000 chances pour nga encaisser ay bii. wala nga faute kay. waaw nga def ay faute. mais loolu moo tax nag ñoom Luke Shaw bu ñu andee Luke Shaw wala Bellingham bu débordé suñu joueur bu ñu dugalee day def centre retrait. day génne ci point de pénalty bi wala entre surface bi gars yi ñoo dóor mu dugg suñu ñaari bii noonu ko encaissé ah. mais loolu tamit la faute à qui dans l'ensemble wala ay faute individuelle moo am dans équipe bi ñoo def erreur waaye ay faute benn joueur moom moo ñu wala coaching la wala lan la. waaw am nañ presque naufrage général parce que bu ma xoolee sax dafa mel dañoo xaw am tuuti déficit physique parce que man du ma mënumaa concevoir anglais yor ay bal yoo ngi football 4-4-2 cela veut dire am nga 4-2 milieu terrain mais anglais bu ñu yoree bal du ñu monter sur les anglais du ñu ñëw dal seen kaw. amul tampon dañuy bàyyi ñu jekkal football lu leen neexee. kon Gana manqué wu la. effectivement wax naa la ko fii. avant suñu premier match ouverture ñu ne Pays-Bas ba nga laaj ma ci Gana Gueye ne Nampalys dafa départ ak Cheikhou Gana dafa war a toog ba ma ne Aliou Cissé fukki xel ak juróom-ñaar yor sa kanam fukki xel ak juróom-ñaaram xalaatul sax muy yël Gana Gueye di ko teg ci banc bi parce que Gana c'est un compétiteur des fois nag dina perte ay bal mais waaw mais c'est un même sax moom façon football ba la yor moom day dal seen kaw du leen may day couper ligne yi transition yi passe yi. mais est-ce que loolu tamit pénaliser wul Aliou Cissé mu changer morphologie équipe bi parce que comme Gana dafa manqué est-ce que taxul mu changer classement bi. non parce que Gana li mu manqué loolu da ko moom footballoo ko woon ko récupérateur da ko footballoo ko meneur mais même bu dugalee naaru 8 quoi. waaw comme naaru 8 même bu dugalee Nampalys Mendy nelaw mais mën na ko génne dugal Pape Matar Sarr. Pape Matar Sarr avancé du jeu rôle bu Gana Gueye doon. Nampalys sax je pense que dafa def man dama jàpp ne manque d'expérience dal na leen parce que ci deuxième bii bi mënoon na def faute foofu au milieu du terrain parce que du ko wàññi dara.
non Nampalys Mendy mënoon na def faute laa ci deuxième but bi parce que à contre attaque la bu doon Gana Gueye je pense que il va faire la faute parce que foofu faute bi bu ko def boo ko defoon bu doon anglais dañu lay daaneel soo anglais dañuy daaneel Ismaïla Sarr parce que xam nañ ne bu duggee suñu surface du baax moo tax dañ koy teel a daaneel. mais loolu mooy football. avertissement verbal ngay am wala nga am carton jaune. mais loolu moo gën ñu dugal la. parce que gisoo ni Nampalys dafa manqué expérience foofu noonu. non lu question manqué expérience. dafa manqué compétition li li mu fournir noonu day am problème retour. mu repère terrain de. non day am problème retour parce que troisième bii la fekk na lu mu fournir dafa bari day am problème retour mais tey physiquement boo ko amoon dina mën a dàqi waa ji def coup franc ci kaw koo xamante ni yow parce que yow nit ki pour nga daanal ko loolu doole la te physiquement bu fekkee da nga épuisé wu yow dootoo am force bu ñu laalee sax da ngay daanu yow tey Kona nii ak ni muy ëppale si gabarit nii tey jii boo sonn mu ëppal endurance su ma la fàqatee da ngay daanu su ma la xëccee man maa lay manipuler ku sonn amatul doole. waaw léegi problème bi mooy bii ñu jël am na axe bi tey Koulibaly xàmmeewu ma ko parce que Koulibaly man mënu ma concevoir Harry Kane day ñëw décroché dem ba ci kaw mais jëli ko fu ci kaw nga dal ci kaw marqué ko. comme ni mu mujjee def. ba am ci carton. mais day taxaw ma war ko Bass Ndiaye sax na ko xool Harry Kane mi ngi demee décroché moom Abdou Diallo dañuy taxaw ci axe bi bàyyi ko mu ne ma fële loolu du yoon ñëw organiser jeu bi fekkaat ko ci axe bi ñëw déborder ñëw dugalaat mais tey jii maanaam tey Sénégal dañu mel ne ngeen baal ma ci kàddu yi quoi dafa mel ne ay football féminin dafa mel ne ay gel yoo xamante ni ñuy football tey. mais est-ce que nekkul défaite moo ñëw rek. défaite non parce que boo seetaanee nga daje ku la mën aussi. non mënu ma gëm ne état Angleterre moo ñu mën. kon tegal sa baaraam ma dem ci Mbaye. Mbaye nee na mënul gëm ni Angleterre moo mën Sénégal ban jàngat ngay def ci match bi. non man doole laa si gis parce que man boo gisee man défaite bi moom mën koo accepter neexul mais dinaa si bu ma xalaatee foofu dina ma wàññi tuuti. accepté nga lu métti ci doole. accepté ma lu méttee métti. waaw mooy défaite. mais boo xool li dem Coupe d'Afrique ñëwul si Coupe du Monde bi ñoom ñaari manquant yoo xamante ñooñu ay manquant 4 manquant lañu am muy Sadio Mané Salif Ciss Cheikhou Kouyaté Gana Gueye ñii ñoo jël Coupe d'Afrique bi Coupe d'Afrique ñii rek ñoo ko jël te contre Angleterre ñi yëpp ñëwuñu kon Angleterre daf ñoo mën. nangu nga. man mais Asmara. waaw ku nekk Sénégal ku nekk ni la yàlla cëralee ku nekk kii day nangu fii kii bañ fii kii nangu fii. waaye kii dafa xam football de Mbaye. waaw ma weddi ma xam football man sama bopp laay wax. Mbaye football laa lay wax de. mais nag lu moom gént mënu maa xam gént xam sama gént man sama gént laay wax. Mbaye Asmara du wax lu ñuy teggi maa déglu ma wax sama gént li ma gént. mais damaa xam kii Mbaye. risque nag Sénégal kon a gën a ñëwee waa Sélé bon mu ngi nii. waaw ma laaj mais du ma bàyyi ma développé. kon baax na ca bokk. di ma yóbbu Asmara ku judd 88 war nañ ko yóbbu Asmara kooku tooñ la. mais yow wax nga sànq ci Gana Gueye expérience compétition bi am. waaw mais kii nee na mais loolu dafa feeñ ci genre li ñu constaté match. parce que l'expérience fait la différence. parce que. xaaral balaa ngaa développé. waaw may ko. Gana Gueye moom anglais la di football Everton maanaam laxasu boobu booy génn ma ne deuxième bi man bu nekk maa ngi ci terrain bi damay laxasu ak moom ba génn ak moom stade bi ñu jox ma carton jaune parce que carton jaune da koy jar. yow mi waaw. mais boo gisee booy mën nañu am expérience mën nañu mën a football mais duñu am expérience mooy. deuxième bii bi. deuxième bii bi la. une minute moo dañuy centré wu. deuxième bii bi. damay laxasoo ak moom. ñu jug duñ jox arbitre sax mën naa jug sa jox anglais bu carton ndax du xam ndax laxasoo bu metti mu jox la carton nga dem dugg ak moom verset nekk 1-0. Nampalys fu mu taxaw ñu digg football Nampalys benn amul compétition. Pape Matar Sarr amul compétition. mais Nampalys nag il a fait un excellent tournoi nag. c'est que xaw déggu ma kii déggu ma de c'est que dama bàyyi ma développé ko waaw li moo tax man. damay développé après nga wax li nga xalaat. boo gisee mën na Angleterre laa la wax. ñi nekk ci banc bi ak ñi nekk ñëpp titulaire lañ seen club mais ñun Pape Matar Sarr du titulaire club boobu Pape Gueye du titulaire club boobu Nampalys du titulaire club boobu des na waaw ñun duñ ci titulaire seen club. kon yow loolu mondial. waaw dafa mais dañoo participé. bañ qualifié kon ñoom luñ fay wut. ñun bañ qualifié. ginnaaw wala caméra diir bi ñu qualifié. mois yi ñu qualifié ci loolu commencé doon arrivé mais doon lañ titulaire ba am gars yi amoon ci ay jaaxle sax na Sénégal kat comme qualifié na coupe du monde li ci des bëreetul ba seen joueurs yu bëri ñu ngi leen di gis nekkatuñ titulaire mais qualifié nga ba jot sa billet ba pare il faut nga dem mais comme avant ñuy dem ci diggante boobu ci lañ am benn si Sadio Mané bi kon lu tax ñuy dem ba Sadio Mané benn loolu tooguñu woon mais dañuy dem bi moom force la. kon yow da nga gis ne Angleterre dafa mën. Angleterre dafa ñu mën parce que Angleterre dafa ñu gën a complet ci tous les temps Angleterre ci kaw dañuy jël ci kaw te bu ñu fekkee ci kaw dañuy gën. léegi lan ngay def yow fi mu toll nii ba mu mën a am hauteur ci kaw équipe yu mag yi parce que ñu ngi wax Sénégal dafay am problème chaque jour sur les grandes équipes. non Sénégal même en Afrique Algérie bu la jàppee da lay dóor
Nigéria la plupart da lay dóor. Ghana la plupart da lay dóor. la plupart Tunisie da lay dóor. daanaka boo xoolee Cameroun aussi la plupart da lay dóor. da nga koy mën sax des fois Cameroun da nga koy mën sax mu dóor est-ce que ñun amuñu ay problème si équipe yu mag yi. wala ma laaj la ko. waaw laaj ma ko parce que kooku mën nga ko war a comme nga jógee ci kii. parce que loolu naa ci sawar la ci tontu wax naa la ko fii keroog. parce que Aliou Cissé mënul grand rendez-vous il est très limité. moom mi jël coupe d'Afrique. parce que Rasulullah. grand rendez-vous coupe d'Afrique da ko gën a rëy. déglu ma gis nga CAN bi jël na ko de mais fu Égypte jaar parcours Égypte bi jaar bu fa jaaroon du qualifié final. wax naa la ko maa ngi la koy wax di la ko waxaat di la ko dellu di la ko fàttaliwaat parce que Aliou Cissé 2017 2019 ba mu dajeeg Algérie nekk équipe bu mag Algérie da ko joué match de poule mu ñëw répété waat ko dóor final. Aliou Cissé la wala joueur yi. Aliou Cissé la. Aliou Cissé final bi nga jël contre son camp la presque ñu gagné la mais loolu nga non dès la 5e minute première mi-temps 5e minute yow mënoo dévrouiller Algérie taxaw mais tey erreur défensive yi Gana Gueye def erreur yi Abdou Diallo def loolu lan la si Aliou Cissé mën tamit ak kii nañ waxante dëgg dugal ay joueurs ci terrain ñuy def ay erreur ñu leen di dugal lan la. non wax ma la loolu dama ne la. élimination bi nii tey non parce que da nga laaj Mbaye na ko. gars yi les grandes équipes man effectivement dëgg la. mais du ci coaching bi mais xanaa wala les responsabilités partagées. ci coaching bi la 2017 ba Cameroun lu ñu éliminé quart de finale. duñu fubal série par série. par tiro bi mais Sénégal moo ko doon 10. dañu fubal 10 minutes 15 minutes mën a Awa Ndiaye mu ne ma waaw mën a Cameroun tiro bi la ñu bëgg a yóbbu te Aliou Cissé na bañ loolu mais Aliou Cissé mënu ko décortiquer xool. mais Aliou Cissé wala joueur yi. coach bi mooy responsable. gis nga góol bu ci joueur bu jàkkaarloo kaa door ko ci kaw góol bi lu ci ko si mën. non amuñu occasion. kon yaa demee Cameroun. kon waaw amuñu mais amu occasion parce que amul tax loolu. parce que xamul faay bi xamul ban changement ku mu war a dugal ak nu mu war a fubalee est-ce que bu jaaree mu fubal défense attaque à 3 wala à 4. mu jëm moom. peut-être ay choix am ñoo koy nax rek loolu day am Ahmed yow des fois nga teg tactique mais teg say choix nax la. mais chaque fois say choix bu doon def moom Aliou Cissé bu doon xamul dara du egsi fii ci football du ñu jëlal lim ñu jëlal damay ragal ni ay choix am moo koy nax mais loolu c'est fort possible Mbaye nga ne Mbaye mi wóolu naa ko kii laa gëm ci équation bi mu ñëw defu ko. waaw mais loolu mooy tëre entraîneur bi mooy tëre coach un vrai coach dafa war a am les bons choix il faut mettre des hommes à la place qu'il faut. tuxal demul Real Paris ñu dàq ko mu jugee fa dem Chelsea jël ci même année bi jël coupe ba moom ay choix am moo ko réeraloon Paris. Paris Ligue des champions. non Paris 16e dañoo def. moo entraîneur bu njool. c'est que Paris dafa nekk club boo xam amul patience. non Paris. Sénégal tamit loolu moo leen dal amuñu woon patience. patience nag dafa baax nag dafa baax. yéen c'est le bon TV yéen laa waxal ma ne Thomas Tuchel Paris dafa def erreur monumentale parce que ni mu ko dàqee xaw ma ci yan condition la ko teg ak yan prétexte la ko teg ak critère parce que Thomas Tuchel moo jël Paris yóbbu ko final Ligue champion lu mënta def ko football bu rëy ñu door ko 1-0 difficilement bii marqué par Kingsley Coman difficilement la ko Bayern de gagné ñu xëy mu football ñaari match championnat am jël comment dire match aller bi Monaco raw ko rek mu ñëw dàq ko mais Chelsea ma ko jëlee dafa jël ligue bi. waaw léegi man mën naa wax man li may wax mooy yàkkamti boobu dal Paris mu dàq tuxal tuxu fële ci Chelsea jël fa Ligue des champions ci benn année ba. Aliou Cissé boo gisee mu def performance yi il fait partie les coachs les plus durés ci équipe nationale bi. yàgg boobu mu yàgg moo tax mu mën a def résultat bii. parce que dañ koo may temps mu construire une équipe dañ ko may temps kon ñun erreur yi ñu daan def mooy dañ daan teel a dàq entraîneur dañ daan dem qualification duñ qualifié rek ñu dàq kooku indi keneen mu nekk une éternelle recommencement mais boo xoolee ci Aliou Cissé football laa lay wax mbër laa de mais football laa lay wax boo xoolee ci Aliou Cissé barki Mouhamadou Rassoulaye boo gisee mu mën a def performance bi parce que il a de la temps il a du temps pour construire une équipe te pourtant loolu noonu bokk na ci xam-xam Mbaye li ma lay wax mooy Aliou Cissé man de mënu ma koo xarab parce que ay choix am la am xëy na ay choix am mu juum ci mais tey moom techniquement man damaa jàpp ne Angleterre dafa Aliou Cissé ñun dañoo am manka dafa métti li ko dal gis boo gisee Koulibaly Aliou Cissé ak Diallo Koulibaly ak Diallo gis nga sëpp bu tawoo dakk sëpp bu tawoo dakk faaw da ngay encaissé maa nga def penalty défense baax na de mais anglais yi mënuñu moo àjjate terrain ak yor équipe boo xam moom lañ gën a bàyyi Europe xel ba pare nga noo encaissé bii loolu moom bis boo ko def yaa jël coupe du monde bi teew yow jéemoon ba créé loo xam ne dina la mën a téye sa kaw dañoo manqué 4 éléments clés yoo xam ne képp équipe bi ko mës a manqué doo dox mato mais tactique bi juum na si accès bi tamit aussi dañu am problème placement ci accès bi
parce que mënu ma nangu ñuy retraité bal dans l'axe personne kenn du présenté wu. mais yéex représenté wu. mais premier bii bi Koulibaly daw na di génn ba marqué ñu kenn ko laaj profondeur mu dem di topp ci kooku dañoo faussé Koulibaly géewuñu si Koulibaly ci kële lañ gée maanaam dañu am waaw jeex na. mais Abdou Diallo bi nga xam ne moo topp Bellingham mais yow nooy bootee sa loxo di ko wan ginnaaw. mais loolu lu ko Aliou Cissé mën loolu. ñëwal face à face nga jàkkaarloo. loolu lu si Aliou Cissé mën. mais Aliou bu tegul Koulibaly tegul Diallo. ku muy teg non loolu après la mais première erreur bi revenir toujours à l'entraîneur. non erreur moom. parce que classement bi déglu ma classement bi 4-4-2 bi loolu mooy andi loolu. mooy fay waaw. loolu moo andi loolu. c'est pour métti boobu 4-4-2 bi système bu. 4-3-3 waa léegi Mbaye comme temps bi mu ngi waaj a jeex. man mën naa wax sama xalaat man li ma jàpp mooy Angleterre daf ñoo mën. te li tax mu mën ma dinaa ko juger dinaa ko justifier àddina bi déglu ma ñu xam ndax man xam naa football wala xaw ma football. Omar Pène dafa woyoon way wu rëy ay jamono ne football cim réew bu club ya baaxee équipe nationale ba dëgër. Angleterre tey si àdduna mosu leen gis Angleterre amul équipe lan moo ko may parce que dafa am ay club yu baax ci biir dëkkam même bu Angleterre sens la doon day ñëw ci compétition yu mag yi mu perte. mais Angleterre ñëw na amul effectif. nee naa la 90% des joueurs de l'Angleterre dañuy évoluer ba pare dañuy partant seen biir club. waaw ñëpp ay titulaire lañ. Sénégal dañoo deful ci sunu football local bi lu war a tax ñu mën a egg fenn ci football te Ahmed heure bu ñu fekk dellu si wuñu defar sunu football local bii barki Mouhamadou Rasulaay tournoi de haut niveau yi dinañ ci géej am dara te loolu dama koy booleeg Afrique en général. non man ngay waxal non xaaral dama lay expliquer dama lay sunu football local bii Ahmed Ndiaye yow championnat Sénégal kan moo jël pay da nga koo xam. da ngaa xam mënoo maa wax 5 jours Sénégal championnat Sénégal te club yi mag yëpp ngay gis lu ci ëpp dañoo même Maghreb bi ay ñoom Égypte ay ñoom seen championnat yi dañ koo dëgëral daanaka seen 90% des jours Égypte la ñuy fubal. mais loolu dafa waaw non loolu daf ci bokk pour nga am benn sélection bu baax parce que tubaab yi yow tey joueurs yi lan moo tax tubaab yi di la dàq fubal parce que même joueurs yi ngay fonk tubaab yi koy fonk nga soog a xam ne kii war naa koo mën a woo ku tubaab yi partelewul doo ko woo moo lay wan ni tubaab yi pour ñu dominer la ci terrain dàq la football dafa jaadu parce que ñoom sax sa joueurs yi nga yaakaar ñoo la koy defaral tubaab yi kuñ defarul joueur Afrique buñ defarul laax def ci moom dara bu ñëwee Afrique du football joueurs yi ngay tiitaroo ci Afrique yëpp tubaab yi la ko defaral kon dafa jot ngay def maanaam confiance en soi bi ndox ak conseil ba local dafa jot ñun africain ñu defaral suñu bopp suñu football ama dafa jot ñu investir xoolal tey Sadio Mané bi muy kaas keroog stade bu bon bi lan la ko ministre des sports wax en tant que ministre ne ko fiiru Angleterre mel ni waa Angleterre ñoo yeyoo lu baax. estatu Thiès bi xaar ma daaneel estatu Thiès bi mel ni toolu pataat ñoom Sadio Mané football fa nar a gaañu te loolu Sadio Mané mënoon na ci am tànk de cheville boo xam da yàq carrière am Sadio Mané taxaw ne leen stade bi baaxul ministre des sports bi lekk alalu Sénégal war a def stade yu baax ne ko fii du Angleterre mel ni waa Angleterre ñoo yeyoo lu baax kon Ahmed Angleterre mën gi mu la mën dafa bokk ci ñun africains yi faible bi ñuy faible dans les football de haut niveau dafa bokk ci suñuy football local investiruñ ci lu tax ñu mën a médiatiser waaw d'accord mais suñu football local mënut a dem coupe du monde même bu ñu ko defoon ba mu baax loolu bu ñu ko defoon ba mu baax mënut a def coupe du monde parce que déglu ma mooy loolu waaw déglu ma Sénégal mu jëlal CAN bi est-ce que am na joueur local waaw moom lay wax nii benn mais jël nañ CAN te góolu jël ay bu ñu yóbbu ay locaux mën nañ bañ jël CAN non kii combat déggul li ma ko wax tubaab bi ñoo ñu defar suñu jour tubaab bi léegi defaratuñ suñu jour Sénégal defaratuñ suñu jour yi déglu ma wax la parce que ci argument laa ko teg parce que léegi ba ñu amee ay génération foot am ay jàmbaar am ay Dakar Sacré-Cœur ñoom ñoo ñu defar suñu jour yi Sadio Mané tubaab bi defaruñu ko ñun ñoo ko defar Idrissa Gana Gueye ñun ñoo ko defar jàmbaar Sadio Mané ñoo ko defar Pape Matar Sarr ñoo ko defar kaay ma wax la xam nga fa nga juumee waaw kaay joxe ñu performé dañuy perfectionné tubaab bi dañuy perfectionné mais defaratuñu waaw perfectionné laa wax nag ñun ñooy formé suñu jour ba mu baax ñu jox leen loolu moo tax Sénégal am niveau bi génération foot waaw football sénégalais ñun ñu maanaam média moo ñu ko doon bëgguloo comme lamb bu njëkk ba ñaan maa nga dóor na ko Ali daan na sa logique Ndiaye xam nga football lool mais bàyyi ko mu wax Sénégal yi bëgg a déglu logique ak àdduna bi ñaan maa nga dóor na ko Ali daan na saaga lamb demeewul woon ni mu mel mais bu ko desi jëlee en mai RTS ñëw concurrence ak moom Bantamba yi ñëw ci la mbër yi gën a am visibilité gars yi gën a bàyyi xel lamb championnat Sénégal RTS 5 match la ciy jënd tegal la ko nooy xamee ku jël pay média bi ci woowu ñoo war a dugg ci championnat comme njaw ma koddu ni ñu koy def léegi mooy course ba waaw kon ami ku bëgg course la waaw taal bu yàlla taal génn na taal bu yàlla taal génn na média bi moo la ko mën a xam nga ca tournal njaw ma koddu yaa ma dégg ñu ci Idrissa génn na mais boo gisee loolu moo am
média bi moo tax mooy tas loolu. kabar nanu ñëw jënd match yëpp. di ko teg kabar nanu xam joueur yi xam joueur bi Thiès di dëkk xam joueur bi. mbay fas yi sax dañ ko xam noo koy xamee. loolu média bi moo mën a jaay média lu mu mënut a jaay. amul mbay doo ma wuyu. ñun ñii tey ku ñu xam. média moo tax ñu xam. mbay doo ma wuyu man mënu maa dem États-Unis dem Canada ko ku ne ma nuyu. mbay doo ma wuyu. mais fii laatu ñëpp xam ko. waaw wuyu ma waaw jëlal bokk. bu yoo tey ji da ngaa xam dem ba xam fas yi nan lan tudd. man xam naa fas télé tax waaw télé tax xam nga fas yi. nañ jënd championnat Sénégal bi di ko teg di nga xam kuy. waaye autorité tamit investir ci football local bi. waaw mooy loolu. autorité yi am na loolu moo ko bañ. xaalis Sénégal. léegi dama la bëggoon xamal ni ñun tubaab yi nekk tubaab yi ñoo defar suñu joueur yi ñun léegi noo déglu ma rek. tubaab yi ku ñu validé wul doo Aliou Cissé du ko woo. tubaab yi ñoom ñooy perfectionné di ko football loo mu validé Aliou Cissé laa woo bu la tubaab yi validé wul duñ la woo te ñun dañuy wax souveraineté la ñuy xeex souveraineté bi dañ ko war a xeex fépp te football bi tamit dañ cee war a jéem a am souveraineté mooy suñuy joueur ñu teg ko construire ko suñu bopp ay nit lañ tubaab yi duñu ay rab duñu ay jinne duñu ay nit lañ dañoo gis nga coupe d'Afrique bi tey milliards yi ñu indi fan lañ ko def ci football bi fan la feeñ ñaata milliards la moo ànd coupe d'Afrique bi fan la feeñ ñu nekk autorité yi fédération xaaral ma daaneel Ahmed fédération bi ñoo koy séddoo seen biir lekk xaalis bi pourquoi football bi sax bu indee xaalis duñ ko delloowaat ci biir football bi construire xale yi xoolal ay ñoom Messi bi ñu tolee nii lañ leen garantir seen football xaama dimbali Angleterre xoolal football Angleterre seen président bu yëkkati seen xaalis jox leen ko ci jox ko fédération daa fekk ñeneen final mu bëgg leen jël ay avion pour ñu dem seetaani ci mais même fédération Angleterre bi boo xam ne yooyu ngànk football Angleterre championnat bi lépp ñooy financé fi ne mooy seen jour mais ñun lépp suñu état bi xam nga moo tax loolu dañoo liggéeyul mais Angleterre ba kaay nga daanoo kaay dañuy waxtaan Angleterre moom pomme de terre mënuñoo bokk ndax bu ma demee Angleterre lekk pomme de terre waaw mais dañoo liggéeyul Angleterre ak pomme de terre mënuñoo bokk dañoo liggéeyul rek neex na mais kenn du ko diwoo mbay rek mbay lem neex na mais kenn du ko diwoo wan Elis nee na waxtu wi jeex na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu Aliou Sène jàmm gën doo ko rëcc chaque jour day commentaire la ci génn mais Aliou Sène ku baax la ay sa seen ak magam Xaadim Sène ñoom Mbaye Sène ñëpp rek Sène waa Danemark yi ñëpp ñu sant Sène ñoom Omar Sène ñoom Khady Sène ñëpp ñoom waa dañoo am ay dan waaye dëkk jàmm gën ñoom Khady Sène Fatou Sène Khady man daal Awa Seex Sène ñu ñëpp daal ñu leen di nuyu comme ñaari junni yoo mayel ku la neex waaye soo bëggee dégg-dégg jàppal C'est le bon TV